waaw salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat man la seen mbokk Cheikh Ahmadou Bamba Fall xam naa ni sànq ba tey nit ñi ñu ngi ñuy tagge ci Serigne Khadim Bamba Fall bi suñu compte Facebook ngir ñu ñëw maanaam tekkil leen tontu yi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko indi. Tontu ko le ministre l'honorable député Guy Marius Sagna ci li nga xam ne mooy déclaration de politique générale bi xam naa ne sax tontu yi moom teg ci tubaab la waaye nag dañ koy tekkil sénégalais yi waaye du ma fi nekk di jël ay article di lire maanaam dama koy tekki wu yomb woo xam ne ku ko dégg di nga xam ne président Ousmane Sonko lii la bëgg a wax te tëj na débat bi mooy lan tey la bisu àjjuma. ku wax àjjuma ne julli moom président Ousmane Sonko bu ñuy tënk waxam nee na jàpp na ba pare maanaam jàpp na ba pare yeesal na njàppam ba taxaw waaye nag du julli ci jumaa bu jubluwul xibla maanaam jumaa boo xam ne jubluwoo penku mooy jumaa bu newul ci yoon te may na ñi nekk ci jumaa ji fii ak le 15 juillet bii ñu dëgmal ñu joyanti xibla bi maanaam ñu jubbanti jumaa ji mu jublu penku lu ko mooy dana dem ca pénc ma ngir mën faa jullee waaye dara du ko teree julli waaye pénc ma lay jullee na ko ak pénc mi seeral ko waa pénc mi ma bamtu jàpp na ba pare waaye du julli ci jumaa bu jubluwul yoon maanaam jumaa bu jubluwul penku bu jubluwul xibla waaye may na fii ak le 15 ñu joyanti li nga xam ne moom mooy jumaa ji ngir mu jublu penku lu ko mooy du ko teree julli de waaye dana dem ca pénc ma daal di fay jullee ànd ko waa pénc bi mooy le peuple sénégalais la mu war a déclarer dana ko déclarer seen kanam waaye du déclarer mukk ci assemblée boo xam ne tënkuwul ci yoon tënkuwul ci dëgg ba tax na may na waa assemblée bi ñoom seen bopp ñu jubbanti li nga xam ne mooy règlement intérieur bi buñ ko deful fii ak le 15 dana def li nga xam mooy déclaration de politique générale waaye def ko gi nga xam ne mooy grande assemblée bi ñu gën ko xam def ko ci kanamu le peuple sénégalais jërëjëf.